population mo amat bat population mo jëlat doole bi té population mo jël lu mu yello kon bok ba ci lolu nañ né victoire bi liñ koy déjé moy askanu bambilor yépp suma né askanu bambilor askanu commune bi yépp amatu ñu militant Mamadou Sall Diop amatu ñu militant Mamadou Danfakha mba militant Ousmane Rougui mba militant Daoudo Diong mba bu gor mak nous sommes tous des militants de la commune de Bambilor kon bok remerciements ak encouragement ak félicitations yi Bambilor commune toute entière lañ koy jox té lool président Mamadou Sall Diop wax nañ ci lu am solo donc di rappeler nit ñi rek té tay fi ñu tok ni place leader yi la mais nak am ci ño xamné nekkuñu fi dañu liggéey woné que ñun politique defuñu ko comme un métier dañu am suñu métier dañu am suñu métier ba paré di politique outé nak ño xamné chaque jour dañuy politique motax tay le président Daoudo Diong s'est absenté s'est excusé il est représenté ici par la coordinatrice Rougui le responsable également wolof lañu Boubacar Diop mon tam il est empêché il est en voyage day woné que rek vraiment nit ñi amna yeneen jitté yo xamné ño leen gëna ñor muy dem outil ji pour sen askan comme ñu ngi leen di jaajeufal bu baax di remercier ak le président Mamadou Sall Diop le président Daoudo Diong man je pense que yeen journaliste yi amna yobante buma len yobante won ci Ndiagne Diop newon nako election yi di yomb ci mom mais dina len yobante benen ne len ben election bu sobe yalla dotul yomb ci mom mom xamna ko sax ndax kérok jour bi muy voter néna day nan ataya après teud nelaw ba 6h commencer bacci wa wax na deug ndax 6h pile bi mu joté ci la bacci démarré et je pense que mom lañ doon bacci lenen li nga xamantene sama collègue yi wax nañ ko di remercier monsieur Cissé man duma ko remercier suñu intercoalition bi ñu am dinañu def suñu mémorandum manam wax lepp lo xamantene febar la ci commune bu Bambilor ndax bugguñu amat ay maire ay député yu melni Ndiagne Diop que ça soit très clair ñun dinañu porter ce combat devant eux ba paré di len contrôler ñom ndax ñu ngi ci xar sen tank tubey buñu ko deful fi lañuy togaat jël suñu xeer sanni len dañ len di combattre que ça soit très clair lénen li ci dess moy damay féliciter wa Bambilor yépp gis ngeen élection yi ni mu démé fi non la démé ci Sénégal yépp tay Macky Sall néna amna 82 députés ñun gëmuñu ko ndax xam nañ né mënul né def nako nak xeyna jaay doolé la mais ñun dañu né garawul dinañ ci tenir acte motax bam ñu wowe ci ay élection au conseil des collectivités territoriales ñu né ko bugguñu parce que ñun dañu gis né projet yoyu ay projet yo xamantene budget ay li ñaan ay projet budgétivore la tout simplement manam ay budget yo xamantene pour lek khalis ak conseil économique et social bi nga xamantene Idrissa Seka ko jité dama né ñun dañu bëgg changement moñu taxa jog ñun victoire bi ñu am deug la lo gis dina am ay jitt waye du ñun Sénégal mo bëgg changement Sénégal mo bëggutul ay député yo xamantene dañuy tok ci élection ci bé di nelaw alhamdullilah nak ndax xamna né amna député yo xamantene chaque jour ñom buñu gagné daawuñu dem élection daawuñu dem assemblée donc ça veut dire que sen liggéey daawuñu ko def mais cette fois-ci député bu tardé ken dootul tardé parce que lèr na mané Macky Sall du néna déclarer na 82 députés la am ñun ñu am 82 ñun tamit ndax 80 lañu am ak yeneen ñaar ñi Pape Diop mom néna ci ñom la bok amna ci droit wayé lèr na ñu né ben député dootul tardé ndax ku tardé bép projet bu ñuy def bo sa gané yow di nga ñew donc lolo rek man pour man c'est à magnifier en tout cas ngeen xamné
ñun jog nañ bokku ci ben combat muy dootu ñu xamé ben élection nak ak élection bu mënta doon ñun ñi dinañu jog taxaw jappo dindi fi lo xamantene baaxul ñun modèle politique bobu lañu bëgg changer ñun duñu gis président Mor Sall rek contre ko dedet bu défé lu baax dañ nan li baaxna mais bu défé lu baaxul dañ nan li baaxul ñun loolu mo tax ñu jog dugg ci politique comme niñu ko waxé ñun amuñu manam duñu ay suñu carte d'identité nationale politicien nekku ci dedet dañu am liguey comme yeen ñi mais dañu bok ci dëkk bi juddo ci dëkk bi bok ci gox bi bëgg gox bi di changer lolu pour mu am il faut que ñu continuer ci lancer bi nga xamantene ci mom lañu nek duma tej nak té remercier wuma len yeen journaliste yi xam ngeen lutax ñun deug la dañuy wax sur le plan national mais bala ñu wax national dañuy wax local ba paré élection yi bu léré yeena tax ñi fi doon sacc jour ba bañu saccé bañu commencé di voter deux fois je pense que tay fo dugg ci afrique aduna bi sa dañ koy xam ndax yeen ñi yeena tax yeena relayer information bi yeena wax ba ñeneen yeneen sacc yu programmé won sacc sa finalement dañu roux dañu daw donc ñoo ngi len di sante di len gëreum sénégal amel na len ñukkel yeen ñi nga xamantene gañ nañ len dañuy fogné yeen ci opposition bi ngeen bok c'est normal c'est très normal parce que ñom dañoo ñak lolo tax ñu wax li ñuy wax mais buñu teuddé sen kër dinañ xamné yeen ñi yeenay seeni bëtt yeenay seeni nopp ñan job ciaw yoyu mu doon deglu ko teungé deggu ko walfajiri bambilor gi la ko don tok diko deggu ci seni presse donc ñun dañu len di remercier bañu ñaké ñun dañ len di remercier buñu gagné tamit dañu len di remercier kon ñongi ñaan yalla li rêve bi nga xamanteni ñun ñu koy rêvé mo ñu am ngandap maison de presse fi ci commune bu bambilor bu ko défé lepp lu ñuy bëgg ñu len di wo rapidement vraiment ma ngi sante ñep di gëreem ñep